What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. You go my Pap J, Ibrahim Ndaw, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abokar Diallo from Russia, his eldest Ismail Diallo, di ko may Amad Dam Diagne, sama chéri ku mu maana ñeme salon, Modou Fall Nante Kaolack, di ko may Omar Fall ñaw Sikim, di ko may gaay bi Malachon TV yëpp, gën Thiès from UK, Mola Morgan MBT West Show, ñi ñëpp laay bëgg sama gaay di ko may waa Pastef Pastef fa laay wax quoi sama gaay maa ngi jégalu na temps li wax ci rab bi daa bëri de mais xam rek mooy loolu ba démb rek sama gaay na ma temps daal ma tar la ko gulaat moo nekk fële di roube quoi di roube waa Pastef fii di leen wax lu ne di leen jox ay menaces de mort ba sànq nag ma ne noonu ama xool waa ji lu muy wax quoi mais maa ngi jégalu nag bàyyi la ma ñëw léegi Matar déglu naa la bu baax a baax nga joxe ay menaces de mort naan bu la kenn teg vaar xaw ma lan depuis 88 nga commencé xeex bi Sonko na mel ni beneen app dañu jël PS mu nekk PDS bis ñu jël PDS bis mu nekk APR bis léegi Sonko mën a nekk buñ ko ñëwee Pastef mën a nekk APR bis loolu yëpp naa la ci tontu wala fi may njëkkee mais Matar da nga wax ne yow depuis 88 yaa ngi ci xeex bi tu vois ci nga tuur sa deret Matar c'est pas vrai. C'est pas vrai yow waxoo ak ñoom Alzheimer waxoo ak ñoom magee 100 ans tu vois man BMG c'était un groupe que j'aimais trop bien tu vois man li tax mu bëgg rap sax BMG 44 si la bokk muy Manu la woon Omar Ben Khattab yow Matar la Kagulaar ak kii le kuural man la grand bu kul boobu noonu grand Matador waaw Matador léegi yéen sa tour deret bi nu mu demee sa tour deret bi da ngeen génn benn son bu ñu naan lu loxo def loxo koy dindee ku carte vol carte moo lay folli xam nga loolu ngeen doon wax mais lu tax ñu dóor la yéen mooy loo xam nga loolu tax ñu dóor leen parce que da ngeen ñëw ngeen manqué de respect à sëñ Modou Kara wax ay 24 Kara ba pare teg ci saaga nag boole ci turu sëñ Modou Kara ngay dox gars yi jël code la toj la ba nga nooy wana la fii sa réewande gi da nga ko yemale ci nguur gi wala yeneen boo ko jëmee si sëñ Modou Kara gars yi tas la yow noonu nga tuuree sa deret da nga réew ñu yar la tu vois da nga réew ñu yar la loolu moo toujours sa direct mais du question da nga ñëw au front bañ benn loi bu war a jàll wala bañ déedéet da nga doon jéem a réewande da nga def seen benn son jàpp ay sëñ Mansour jàpp sëriñ ñëpp di xas booy Kara yi jóge fële jàpp la dóor la ba nga nooy loolu la ñun amuñu Alzheimer de naa la tontu ci lépp tey ji da nga bëgg ay tontu rek beneen bi yow nga ne bu la gars yi wax loo quoi tu es assis sur une bombe xaw ma tu es assis sur un volcan yow Matar yow su fekkee Thierno Alassane Sall il t'a mis la puce à l'oreille jox lay information gonflé la ba nga gonflé wu parce que tu es manipulable amoo concept parce que amoo concept loolu d'ailleurs sa vidéo yi gën ma xam naa ne amoo concept amoo gëm-gëm te t'es pas constant dans tes idées parce que tey ji maanaam yow yaa fi waxoon ne waat sa yaay nam ku la gis di nga def vidéo nii bàyyi nga vidéo waat jël ay aaya nii wax nii yow comme doomu Idrissa Seck te tey bi nga ñëwaatee waxoo dootuma def vidéo da nga ne fas kéenatuma def vidéo loolu laa waxoon ak yooyu noonu yow yaa wax loolu noonu donc yow t'es pas constant yow maanaam sa ngëm-ngëm moo dëgërul moo tax lu ñëw lay emporté Sonko nga gëmoon di ko xeexal mais Thierno Alassane Sall jël na la tey ji en aparté rek wax lay affaire gonflé la jox lay idée waat ci Sonko ne la waa ji lii ak lii daan na ma seet yàq da rek nga bàyyi yow benn nopp nga ñun nag du ñu benn nopp ñun ñaari nopp la ñu am gëm Sonko te kay heure dooy manipulation mooy tax ñun li tax ñu bàyyi Sonko moo koy def tant que defu ko ay Sonko dëmm lay ki ni léegi ma ñëwaat yow nga tu es assis sur une bombe Matar con que tu es yow Matar yow tu crois que yow Sonko du mu sonalee Macky Sall sulli ay information c'est que wax bu defee même solawul sa nga am ay jàngaloo dara xel mu sell rek ak nu mu nekkee benn épine si tànku Macky Sall nekk benn menace isin fi sonal ko renseignements généraux yi ne fi Macky Sall ne leen foo leen amee dërëm ci Sonko indi leen indiwuñu dara yow nga nekk États-Unis pendant 30 ans nga gàddaay kenn xamul ndax amoo këyit sa camion ngay ne dans ton camion lépp loo am rek ci net bi lañ la balancé nii amoo preuve amoo rumeur amoo source bu fiable yow lu journaliste yi amul ay mut baan ak gars yi ay Baba Aïdara say tóob la yow est-ce que yow mën nga am loolu xam ne ngay menacé naan Sonko vaar may tiit Matar sois raisonnable tu es trop petit pour ça quand même lu Macky Sall mënoo ko tey ji bàyyi ma waaye tamit bu Yékini mënul daan Balla Gaye doonu ma fëgg la moo ko daan wala yaawu jàll yow kii te nga jëmul këyit nga jëm a ñëw naan ay booy Pastef yi nañ ma xam maa leen gën a kii booy yi xamuñu la booy yi ànd ak Pastef xamuñu la te bàyyi di wax ay Pastef di naan parce que waa Pastef généralisé ak Pastef dafa am ay say moroomu baay am say moroomu maam sooy waxaat da ngay wax ak benn tranche d'âge bi te booy yi mujjee tranche d'âge bi xamuñu la parce que ñooñu yow bi Sénégal di laaj ay alternance di yow daw nga bi gars yi teg ay yaana maar di wàcc fii ni ticket bi yaa ngi États-Unis di jéem loo def foofu noonu tu vois bul ñu sonal donc yow bu fi nekk naan ay man booy maa la léegi loo am génneel gis ne fii kooku jàngoon na Sonko bala paase naan ay taaye bu njaay génn mu ngi nii jàll na prip jàll na yow lu am génneel lu ñooñu mënoo ko si lu semmeñ mënul ci guy paaka da ko mën yaa day noo mën a yow may génneel loo yor génneel te loolu du ñu bett yow loolu du ñu bett parce que yow mooy maanaam t'es pas constant te da ngay yoole da ngay divulguer secret amoo bàmmeelu biir
parce que nit ki booy cheminer ak moom yow nga ne da nga ko gëm exemple même bu fekkee da ngeen taxalikoo sax war fi nekk di cheminer mais yaa ngi def affaire u seytaane nga mel ni ku bokk la dëggee deux naan ay non Karim Xurum Xax tax recevoir ko fenn Karim Xurum Xax def une émission de 2 heures de temps avec Sonko même su fekkoon daal même bu la waxee la yow doo ko mais fu ne tu essaies de semer le doute naa ne yow la yow coxotaanu gu ñu sax nga commencé yoole yow ay genre bu ñu nekkoon ci gang def crime bu ñu demee police bu gars yi bañee yow bu ñu lay masse courant ngay jëfu naan fi lañ ko defee da ngay am affaire góor soit un mec di encaisser yow tey kii pour ne pas être critiqué mbasaar gu la yow yaay kan ba kenn du la critiquer c'est la question que je me pose nga naan ay non Cheikh Alassane Sall bëgg ko def jamaana def juñ Sonko përëm lu tax àndul ak Sonko mais su fekkee Sonko ne se voit pas dans le deal que lui propose Thierno Alassane Sall pourquoi s'allier avec lui alliance intérêt la di amul sax intérêt la da ngeen di am compatibilité ku nekk gis sa moom rek sentir ne kii moo baax si yow ngeen nekk mais ku sentirul ne baaxul ci yow mais tu vas pas être avec lui quand même moo tax yow kañ ko dof daana Thierno Alassane Sall nii ak lii Thierno Alassane Sall un gars que je respecte beaucoup mais dama la su fekkee moom il était si véridique que lu muy waxee di kii nii lu tax bi ñuy signé accord kii pétrolier te mu nekkoon ministre pour lu tax en ce temps là deful démissionné wul ne man j'arrête du ma dugg ci dans ça mais moo la mën a wax kii change de membre change de signe kii change de position devient baadoola ñoom ñëpp bu ñu génnee la ñuy seen xel mu sell di ñëw jéem a utiliser population bi mais loolu jàmm waay kenn rek moo fi duggagul muy kii léegi ne nga bu ñu falee Sonko APR bis APR bis lay doon saa waay bàyyil ñëpp a yem tu vois ay boo falee kii lay doon waa nañ ko fal ba mu mel noonu ñu soog a ñun jël suñu disposition bu ko falee ba mu def noonu ñu soog a jël suñu disposition mais fu ne óoru guñu on lui accorde le bénéfice du doute man mi deful loi sax xam naa ne boo amee bénéfice du doute dañ lay bàyyi nga dem du la jàpp Sonko nag on lui accorde le bénéfice du doute parce que gisaguñu dara lu mu def bu ñu ko falee day mel ni APR bis waaw nañ bàyyi ba mu yegg APR bis mais dañ ko fal nag waaw mais question du ñëw rek comme ça ñu les autres là l'erreur qu'on fait les autres ñu koy impacter Sonko il n'a rien fait pour ñu koy impacter loolu dañ koy yox sansam te Sonko nag il a les chances minimes Sonko nga xam ne yow temps de survie bi Macky Sall am nii si ay def affaire defaat nii yor jikko jaam nii gars yi kii que nii bàyyi que nii Sonko du am sursis parce que waxam moo ko dugal Sonko même bu naxee sénégalais yi sax la sénégalais yi ndax sénégalais yi du yeggali mandat wala benn mandat la yam parce que il a tellement dit de choses yoo xam ne tey ji ba tey ji moom erreur bi ñuy pardonné bi ñuy kii ñeneen ñi moom ni ko pardonné parce que ñeneen ñi sax ils ont eu la malchance nekkoon ci ay systèmes yu bon ils ont eu la malchance ñu côtoyé ñaari univers xamuñu dëgg xam nga ko xamul dëgg sax ñëw bëgg a jub parfois bu rëccalee jub sax gara da ngay comprendre mais Sonko ñëw xamul ay ñàkk jub dafa ñëw rek indi dëpp jub donc moom dëgg waru ko il n'a pas droit à l'erreur même bu fekkee dafa da nga ñëw manipuler waaw dañu manipuler mais ñun on est là dafuñu suñu ñëwee xam ne kii nous a manipulé mais on le dégage c'est ça c'est simple Sonko du suñu yàlla du suñu dara mais nag on lui accorde le bénéfice du doute jusqu'à présent kiiwul deful loo xam ne dañ ko ci kii dañ ko ci xeebee beneen bi nga ne léegi moom ay Moussa Diop yu mu kii affaire yooyu moo la métti quoi saay maa la Sonko gaynde la mais gaynde bi dañ koy jox kanamu bëy ndax gaynde bi day titre population bi gaynde boo mur kanam bu bëy nag bu la jàppee nga xam ne gaynde la jàpp nag te bëy jàpp la politique boobu la ñuy indi sinon politique dañ koy njar soow taxul vitamine yi dañ vitamine yi dafay des tu vois on ne va pas commettre l'erreur qu'a commis les Mamadou Dia les Thomas Sankara et les kii là dañuy maslaa ba am parce que dañoo ñëw indi bu tar bi kat gars yi la déet duñ ko jël ay sa doom boo koy dóor sax dur mënul dégg benn bés nga jël beneen option ne man damay ñëw tey damay waxtaan ji xool ndax kii ku mu koy dóor sax ko xëy na wax bi tout si ay siritam noonu la ñuy def dañuy politique on va faire la politique tout en restant nous-mêmes jël suñu gaynde gi def ko kanamu bëy ba am lu ñuy am bu ñu amee jàppee nag déroulé non yi affaire loolu la ñuy def waaw ngay ñëw rek nekk benn dogmatique 4-4-2 mosoo jëm final mosoo qualifié léegi doo def 4-3-3 wala nga def xam nga 4-5 nga xam ñu koy defee noonu ñoo tey bu dee loolu moo la sant da nga bàyyi sa yooyu ngay def yaa ngi jéem a xool nu kii bi je sais pas nga ñëw gambaak ñëw xoolaat sa mbokk yi ay 30 ans d'absence tukki réer nekk sa internet sa camion boobu tu crois que la vie s'arrête dans un camion ñëw fii nga jéem a seeta sa live moo gën lu ñu wax ngay ne fii kii nii gëmoo dara yaa Idriss Seck benn da ngay wax dootuma xëy na fas kénatuma ñaata nga waat fii say sunna wax fii naan bàyyi nga kii ba léegi tey nga gën a mën a YouTube tey nga gën a mën a nekk naan activiste di ko la ni bàyyi mel ñu jàmm ñun Sonko la ñu gëm Sonko for life isa bi ñàkk fii kii loo am génneel on a hâte que tu les sors ay Thierno Aliou Sall boo naan defee jox na lay information yow lu ban investigation ngi fi mën a def boo xam bu gars yi mënul xam yow mën nga fi def lu Macky Sall xam nga loolu nga yor c'est bidon ba amee xel tuuti xam ne yow li nga yor di information yi c'est bidon yow mën ngaa génn lu Macky Sall xamul mag Sonko jóge fii papa ñu def wàññeeku mu dem ba Louga seeti ko kooku c'est un homme humble toog ak nii Karim Xurum Xax 2 temps muy wax ak ñoom waaye naa maar def benn discours invité ñëpp Idrissa Seck mu daw Khalifa Sall mu daw Sonko seul moo dem sur le terrain ce gars là tu oses le comparer à ces brebis galeuses là dañu jàmm waaye sama gars yi du leen ko son kan gu ñëw génn man la con ma leen bëgg waaye Sonko fa laaf yàlla sàmm man de Sonko rek
Sonko rek jusqu'à preuve du contraire calomnie yàq dëmm la ak lii moo tey